lan la mais tu as l'air triste là. xanaa sa guddi neexul bi. j'ai beaucoup de problèmes. problème. trop de problèmes. mais yow yan façon problème nga war am. yow yow yaa ngi yàlla mais santal yàlla mais doom wax dem xanaa sa jabar ju bees yi nga mool teg ay problème te kañ nga tag. justement vous êtes à l'aise. dikk nga ndax man dama yaakaaroon ne su ma takkee jabar yóbbu ko suñu kër sama waa kër nañ ci bëgg ànd ceeg man mais malheureusement bi na rek lañu contre ci kër gi mais c'est vrai mais commencé ci sama yaay ak Ngone peut-être Ngone lu ko méttee xam naa ko parce que elle a voulu que am na ñu ma présenté noonu muy wut jabar tu vois ay booy ak ay kumba ak ay arab mais man ñooñu bugguma leen man c'est cette jeune xale bi laa bëgg bi ne takk naa ko indi naa ko mais ñu war ci ànd ak man mais booy actuellement je sais plus où mettre la tête te lu ma ci metti xam nga mooy lan mooy soo ànd ak sa jabar ñu ne da nga xeex say mbokk nga ànd ak say mbokk nag sa jabar ne fef dem nooy def ah. mais daal Pathé man ma yaakaaroon ay problème mu adduna yu tiir ba nga yaakaar ni sama problème sama jabar mais gis nga Pathé gis nga jabar boo takk mu ñëw si biir kër gorom fokk ay problème am fa il faut supporter loolu mooy dëgg xam nga gars yi bu la waxee du courage grand xam nga lan la le courage n'est pas pour se venger c'est de supporter les difficultés et de les savoir surmonter te grand yow it loolu war nga ko dépasser mais grand xool ma man sama kër moo la ëpp problème foofu yàgg nga ko dégg. mais je gère comme il le faut. c'est pas pareil. mais pourquoi pas. non c'est pas pareil. xam nga lu tax. Ibu man ak sama yaay suma xarit la woon. Ngone suma grande sœur suma xarit la woon mais ba ma takkee jabar léegi presque ay noon lañu et waxuma loolu mais dañuy yàq sama jabar ay wax yu ñaaw. Ngone romb di ko gaaruwaale mais chaque fois que j'arrive mais Binette ne fait que me rendre compte des choses yu xam ne xaw ma nan laa koy faje mais voilà mon problème. c'est que grave boo wéeteeg Binette dafa lay wax lu jeexa sa xol boo wéeteeg Ngone bi sa sœur tam da la wax lu jeexa sa xol waxu jigéen ñi bu leen toppatoo yow en personne grand gérel ni nga gérer gestion bi fii loolu moo la war grand da ngay muñ nga gérer leen. Ngone. naam yaay. man day doom la maa jaaxle waxawati. xale bii ba mu ñëwee ci kër gi ba léegi man xaleeti. xanaa Binette mayu ma jàmm man mi yaayi Pathé mayu ma salaam yow mii di Ngone di magu Pathé mayu la jàmm mayu ko say doom xoolal Papis ak Matar ni ñu sonne. man de yaay waxuma loolu man ñàkk gee mën a togg bu toggee du neex te kenn du suur rax ci dool nag heure bu ko neexee lay dem marché bu ko ci yàlla xiiree soxna lay wax mu dem marché suba su xëyee daal di ma ko gisee mu ngi seet lu nu gën a naqar rek mu def ko. loolu lépp ci Pathé la ndax bu guddee mu ànd ak moom dem dibiteri mbaa jënd 110 bu ne ñëw indi mbuus mu toll nii yaa ngi dégg pomme orange banana dara du manqué duma ko ñam yow mii doo ko ñam xanaa kay bu nu xëyee xool ko ca mbalit na. kooku de seen affaire waaye nag kenn tooñ ñu nag ku dul Pathé xawma xale bi fu ko Pathé jële ba indi ko ci sunu kër gi lépp ak Pathé yaay bul wax kenn nag Pathé dong la. mango booy takk te doo tàggoo di nga takku takkuwut. loo ci xamul kër yaayam noonu la mel yaay ji dégg naa dëkku la goro du njëkke du dara ardaan daale kër ga nag di def lu ko neex ci kër gi moo taxit loo ci gis baax na. waa Caba. Seck. sama série fóot nga ko. moo ndi jaay lu tax may fóote mbindaan mi ne fi. ah mbindaan laa takk wala yow laa takk. man de du ma fóote mbindaan mi ne fi. kon mbindaan mi daal mooy sëy léegi yow sëyoo. seetal rek. man. xoolal rek xoolal ni ñu jox bal jàmbur bi rek. moo tooñ de.
yow Caba baal saa bu ñu waxee nga ni kii moo tooñ Karim gis nga kii dafa mën a tooñ lu mu fa wuti woon bañ di ko fuqal batlam bi ni di ko xaañ ñi bal ci mbedd ci kër lañu koy footballé bu yeboo sax ñu rey ko kii def maa sonal xanaa xamoon lii ko jàpp nii mën na leen a jàpp ñoom te it nit ki da nga koy muñal bu fekkee yàllaa ko jàpp da nga koy muñal waaye doo ko topp xale bi su ma ko mënoon a wan naat ko de dara la defut yow koy day def lu mu def rek nga contre ko yow dafa mën a doo ànd ak moom dafa déedéet mën a noonu tooñ loolu war nga ko bàyyi waay kat la da ngaa war a dem ci seeni ndey xamal leen ni nañu ko ba bis bu ne ñu kalaame maa Karim toujours gisuma waaw gañ nag déedéet taxawal lii kenn du ko yor de boo dóoree nit mu dee sàndarma yi dañ lay tëj de dootoo lekk dootoo def dara dañ lay dóor tëj la bàyyi xool ma fi yow dellul kur ga ca waañ la gis nga su ma jógee dinaa la rey xattit dégg nga li ma la wax waaw dama toog rek dana yàgg rey de pourtant Caba kii moo sonle rek gis nga moo ma lakkal lii muy def nga koy xeeb nii football bii muy def nga koy xeeb mën naa dem ba gagné ci lu bari ah bu xanaa ndax lu mu fonk la da koo bëgg xanaa mu sensé waaye bu mel nii du gaaw a gañe kii lu mu bëgg la yaay papa na ngeen def yow mu tey sa kanam gi belliwul dara de yaay man damaa sonn papa sama goro bi mayu ma jàmm sama njëkk bi mayu ma jàmm su ma toggee ñu ne neexul su ma fóotee ñu ne setul te yaay yow man xam nga ne daanu ma liggéey fii bay liggéey kër jàmm papa sonn naa de yaay nag bay boo nga wax ak paati gis nga benet bu ci boole sa benn wax bu ñu bëggee ku leen di fóotal nañu sëgg fóotal seen bopp doo seen bindaan doo seenub jaam amuñuy loxo nañu fetteel seen bopp fóot ba mu set buñ ko defee seen affaire lay doon du dëgg li jaay ah Caba nii nga ko waxee de man bëggewuma ko noonu gone buy sëy danga ko daan muñal te toog te xam ni ku lekk lu naqari di nga mas a lekke lu neex te it ku bëgg doom ju barkeel faaw rek da ngay muñ nag moom waaye mënoo am doom ju barkeel nag te na ma la neexee nag sëy na la neexee am doom nam la naqaree rek sëy na naqaree am doom na ma la neexee te it sa bàyyi maa li ba mu lay muur di la joxe ngay sëy muñ la santam as gor day muñ man nag maa ngi dem muñ ba ci kañ muñ ba dee muñ ci bi bu la kenn fatt bu la kenn dam maa ngi dem nga bàyyi Ali Diagne daal ma la fa fekk lànkal kii dafa nga nit la xalaas grand nekk dëkk bi rek fatigué. ah oui voilà la yow ñàkk nelaw rek la dal dafa mel dama fàttu quoi. non non ñàkk nelaw rek la maaleykum salaam. Faté nijaay da nga def nijaay da nga def jàmm ñoo ngi sant gëj a gisee. waaw ba ma gisee da war a xam lan lay dox kër ga laa jaar ñu ne ma wàcc seegoo yaa ngi bureau dëgg la. Paate man xamatuma looy niw nijaay lu xew. Paate takk jabar fab ko teg ko ci sa kaw yaay ak say rakk ak say mag Paate lan loolu moo ko waral nijaay ba may takk jabar sama yaay a tax ak waa kër xanaa ñoom waxuñu la li ñuy def sama jabar xanaa waxuñu la ko. lépp xam naa ko mais voilà. Paate ñu wax ma li nga fi nga jaar ak sa jabar moo tax ma jóg ñëw di la seet Paate yaa ma bett ah là là. waaye gis nga Paate lii ma lay wax dereti mbokk du mooy mboggum borom mukk ci këru àdduna ma ne nijaay bëgg naa nga déglu waxal ma dégg mais nijaay dañoo solal suma jabar ci kër gi ñu ngi koy mettital ñu ngi koy wax lu ko neexul ñu ngi koy xas lu nekk ñu ngi koy wax mais loo bëgg ma jël doomu jàmbur indi ko amu fa ndey amu fa bay sama yaay waroon nekk ndeyam ngóone waroon ko boot ni ma bootee mais déedéet loo wax ñu ne dafa réew mais suñ ko defoon niñ ma def man kon benn problème du am. kon daal looloo tax nga fab ko teg ko ci sa kaw yaay ak say rak ak say mag mais non tegguma ko ci kaw. Paate loolu la Paate loolu la ndax Paate boo jaarul fi nga war a jaar loolu lépp dara ci du ci am binet day toog sëy bu rafet waaye binet lee mu nekk ci kër gee
jëkkut jaadu te yaa ko ci far paate mais faruma ko ci. yaa ko ci déedéet far mais nijaay yow nag yow da nga ñëw rek yow benn nopp nga. benn nopp mais bien sûr. man maa la yilif ngoone mais d'accord. kon su ma doon benn nopp du ma wax ak moom di ñëw di wax ak yow yaa Mais- nekkut ci yoon du yaa ko ñaani woon. man maa ko ñaani woon ñaani boobu ma ko ñaani nag moo tax ma wax la ne la soo defut doucement maa ko takkoon te dana ko tas tas. bañ a tas ah baax na ah nijaay sëy lu ko takk tasu ko. baax na man dama bëgg bi nag loo bëgg nijaay. boo bëggee binetit nii ngay doxale waroo koo doxal tu man maa yox ak yow baax na mais grand du nii mais nan la kon nan la. sa nijaay mais dis donc. ah mais li ma la wax mais déjà tu es témoin. mais tu as vu comment les choses sont passées. mais ils sont tous contre ma femme alors tu veux quoi. ah mais non vous réagirez nii comment je vais réagir. mais c'est ton oncle mais bien sûr je n'en disconviens pas. mais alors. soxna kaay ma ne mbaa tibbal nga boobu añ Binet nee na bu ma ko may. binet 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 ndax tibbal nga boobu añ fii du restaurant fii kër la lan moo tax may tibbal boobaay damaa bëgg nga xam ni heure añ képp ku mu fi fekk nga añ ku mu fi fekkul ku ne nag muy yow sax di yaay paate heure añ bu la fekkul doo añ waxuma la ak nag booba mi nga xam ni nag sur ko doo nga la ci kër loolu moom mënta ne binet yaa ñaaw xalaat bul fàtt ne yaayi boobu sama kóllëre la mu génn àddina bàyyi maag boobu ma yar boobu nii ma yaree paate kon droit yi paate am ci kër gi boobu loolu am ci kër gi nga naan ma boobu surga la fi gis nga sa kóllëre yaag yaay boobu kooku ça ne me concerne pas sama yoon nekku ci l'essentiel daal boobu tibbaluma ko añ baax na eh maam mais yow mënoo bàyyi ko réew kii yow depuis ba nga ñëw si kër gi ba tey kenn mënu fi ab jàmm yow xanaa seytaane nga ah mais gis nga sama moytul baax na. yow du ma wax ak yow di ñàkkal sama bopp fayda ndax amoo classe bañ nga ko ba amoo benn xëy lu du tëdd nelaw yow du ma wax ak yow di eh tàddee xoolal wax ji dafa doy sax dégg nga lu ma la wax dama sa morom de. kay laal ma ay boobu laal boobaa nga xam ne rek bàtt nga njàkk laal ma Papis bàyyi ko danga dem gis nga yow lu waay rendi ci loxoom lay nàcc te billaay doxal ñu dem waaw nag Karim ana waa kër gi nag alhamdulilah góor gi na nga def nag. mbaa dara méttiwu la paaj gëj a gisee. alhamdulilah tey dama toog bureau ba mu yàgg sama xel nekk ci yéen. ma ne nag kon naa tout possible pour mën fee jaar. na ngeen def. ñu ngi sant baax a soxna si na nga def nag. alhamdulilah ah xanaa nam ma lay rek waaw ana Fama. Fama ma ngi fi Fama tey nag nii nga def rafet na Fama. ma nga seet say goro lu am solo la kaay wuy sa jëkkër ji allo kii kar la Fama. ça va. Fane da nga def yow. yow nam la. maa la raw. gëj a gisee. gis nga ñëw gise kañ. xam naa da yaa nekk ci waañ bi de. moom maa nekk ci waañ bi. looy door tey. tey yaasa laay togg. yaa sa xam naa da ngay yendu. moo xam non mënuma yéen nag xam nga liggéey bi quoi. ay jëw. tu vois liggéey bee tax et puis vraiment je suis trop pris. fu mu Mënoon toll ngaa nii yendu nag. moom non non du ma mën a yendu. waa ana Binet. waaye bi ne da nga ci jàmm. maa ngi góorgóorlu. oui mais bien sûr. ça va. oui oui ça va ça va. kon ma yegg ci biir. ok donc à tout à l'heure ah. jërëjëf waay. waa paate na bi waaye bi na tënk fii. ça va naka seen yëngu-yëngu yooyu ma doon dégg nag xam nga yooyu du ñàkk surtout ci sëy bu bees surtout ci jigéen joo xam ne mosul dugg ci néegu sëy souvent day am ay problème d'incompréhension ñu ko tuddee c'est-à-dire dégg-dégg boo xam ni dafa wute gis-gis bu wute mais nag ñu koy jéem a gérer quand même. en tout cas daal gone daal moom law tam yomb la rek da ngay wiññi rek di jëme fa la neex ba keroog yàlla jubbanti waaye sëy bi door départ faaw du neex faaw mu naqari moom waaye nag paate bul fàttali benn xale bu ndaw la yaa doon ñëw guddi di ñëw bëccëg ba ñu may la ko te dëgg ak say goro sax nag ayul ci kaw ba fa mënee am jàmm waaye ba fa mënta am jàmm it nag ànd ak sa jabar ngeen luye ji toog fa am jàmm de toute façon dañ ñaan yàlla rek ngir jàmm mën a ñëw. waaw waaye jàmm day dàq lépp waaw waaw jàmm ngeen mën a demee ñëw ngeen góorgóorlu te muñ rek incha allah incha allah. tollee muñ rek waaw kon papa dama fee jaroon rek. waaw fu mu nekk nii ma jot et puis tu vois travail bi liggéey bi moom dafa engagé lool. danaa fa ñëw sax gën a waxtaan ak yéen incha allah incha allah Danaa fa ñëw waaw kon sax soxna si. waaw baax waaw kon ba jamono yi rek. sama caat moomu daal nag ma ko topp tool bu baax ndax xale te xamul dara na leer nag ci sa bopp
bul fàtte loolu rek fi man moom bul laa fàtte lay yeew dégg. gi nga ko jëlee woon rek. dara mosuloon am sama bopp. kon baax na. lépp sama lu xel daal salaire lépp toujours lay nekk ci kër gi rek. dëgg la lépp fàttewuma ko. léppay baax. te dara tam lëndamul na ñaan yàlla rek jàmm mën na ñëw. kon baax léppay baax. jërëjëf maa ngi ci yoon wi ko jërëjëf. liggéey li ma ko wax du dëgg. ah kay waaye nag ah. papa ah. papa waxal si Karim mi lu mu defati. gis nga maa ngi ni di doog a rusi ñu la ko guma sax mu ne naa ko soosal mburóom waaw waaye daa am lu mu ci def rek may ko tuuti rek tuuti rek. bu ko may déedéet may ko ceeb tuuti bi du tooy noonu noonu sil ko ci. di jaay bàyyi lu Karim def nga far ko ci. Ah, gis kay. nga yow mii bëgg naa nga dog lekk guddi lekk bëccëg lekk timis lekk yow yaa bëgg lekk xale bi waaye yow kii kenn la ko sosal doo lekk tey tey jii doo lekk. bala may la ñaar fi nga dem sos. billahi tey moom doo ko fi lekkee moom. kaay may la ñaar. lekk rek yow bu tax mu gedd. waaye nag gedd waaye moo xam. déedéet kii xam nga ne yàlla ko jàpp. xam nga ne bu fekkee ne yàlla jàpp ko du ñaan ay soos ak ñu yëpp. yàlla jàpp ñëpp meluñu ni moom mii lekk rek la jaay ba xëy. xel mi diggagul rek bu xel mi dikkee dina baax. waaye kii dafa mën a. waaw maam man nu ma xiifee te añ bi neexul bariwul te man du ma njëganalu. Matar foo xiifee laaj ma jox la nga dem jëndi dégg nga. bu njëkk ba dama amoon doole sama morom du ma taxaw ak yow sax 2 minutes wante léegi dan may yenn rek sama faar yi xanaa gisoo sama faar yi yëpp dan may dóor si xeer yi rek. waa ma ni am nga loxo tubaarikàlla am ngay del fay. dama ku la dóor nga fay. dama am lu may fayoo ndax dama am doole kay dama war a am doole bu may fayoo nga may toggal ay supp ay laax ak yooyu ma mën a am doole bu may fayoo waaw maam indi fukki doom bi dama xiif. xam nga nooy def xaar ma ñëw am bu ngoonee ma suppal la su ma yeewoo laaxal la dégg nga. waaw kay yaa may jox dépense. waaw ndax may siiti maa bëgg barke. waaw maam maa ngi dem di gis ba. Matar xool oto yi de. waaw waaw dawal ta ñëw cey. salaamaaleykum yaay. maaleykum salaam. yaay ana Papis. mu ngi ci biir. Papis. Papis. yaay bëgg naa nga wax ak Papis bëgg naa mu xam ni Binette umpaañam la et à partir d'aujourd'hui bëggatuma nga coow ak Binette et yaay bés bu ko laalee du ma seet suma jarbaat la keroog dinaa ko porte plainte dinaa ko yóbbu gendarmerie. paate dan laa sol ba nga fees moo tax ngay wax nii ngay waxe Papis kay joteelu bi ne dara man mii sa ndey man la joteel. salaamaaleykum. maaleykum salaam. bi ne kaay ndax may nga boobañ mu ne ma dama may boobañ yow mii ndeyi paate boo génnee doo lekk yoruma pension yoruma restaurant waaw. mais yaay mais loolu dëgg la mais Binette loo leen bëgg mu jënd lu mën ñaar fukki bool ak juróom ku nekk mu séddale la tëjal la soññee ñu ne sax ñango mais pourquoi. kon yaa ko santaane. mais du question maa ko santaane mais damay teg lu xam ne mooy yoon et puis boobu mi lan la ci kër gi mais boobu du doon ci kër gi boobu du doon ci kër gi tu vois bëgg naa mu leer une fois pour toutes su fekkee ne heure añ mu ñëw fekk baax na su ko mënul fekk c'est son affaire te du loolu rek gis nga Papis bi c'est un voleur sàcc bu nganda ngi. Papis ration bi li may dina ko jël di ko yóbbu ci biti bi di ko jaay. mais man may sàcc ration kër gi mais c'est vrai mais dama ci am lu leer nañ dama ci am lu leer tu es un voleur tu es un voleur et puis bëgg naa na leer à partir d'aujourd'hui bëggatuma sax d'ailleurs boobu lekkee fii ci kër gi. yii kooku na leer. Paat yow nga yar ma fii ci biir kër gi bi mu doonee kale bu léegi yow amoo looy wax tey nga ne boobu dootul lekk fii ci kër gi boobu demal rakkasal ma sama oto bi ma rakkasal la sa oto bi demal génneel ma carton yi ci oto bi ma dem yenn indi tey amoo loo may kañ lu dul sa lekk waaye xamal nag gémmiñ gu yàlla kar dina duggal dara. boobu say xorul bari kër gii lu fi ñor di nga ca lekk ndigam su am na yàlla. ah bon. waaw yaay noonu nga ko gisee. maa ko wax du ma yore suma dépense du ma joxe suma dépense kon gannaaw si tey téye naa suma dépense. Ndok na leer. nijaay Ndok. qu'est-ce qu'il y a toi. ah mais nijaay loolu la mais laisse-moi tranquille aw ma sa jot espèce de bandit voleur. bàyyi ko mu dem faaluma la Ndok loo jaay fi yàlla lépp ngi yëgam béy la naan ba sax sikki mën naa jëndul ba xëy dee boobu bul xalaat dara ni nga maa ngi ci kër gi Papis bul fa wax dara.
Allô? Ah, Madame Diop? Oui? Kan noonu? Sama nijaay. Écoute, nekkuma fi. Comment? Mais yow sa yoon da cee nekkuma fi, c'est tout. Nekkuma fi. Mais tu... Quoi? Mais écoute, nekkuma fi, c'est tout, hein. Mais kenn musu koo gis. Mais bëgg ma sonal. Mais man, je comprends pas. Mais su fekkee ne... Non. Il y a des choses, vraiment, man, je comprends pas du tout. Oh là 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 là. Ibou, je suis fatigué. Ibou, j'en ai marre de cette famille-là. J'en ai marre. Sonn naa. Surtout sama nijaay. Mais pas boobu da ngay waru. mais non yow. Mais non. sa bët yi lu si nekk. Mais tu vois pas gis nga may keroog ba may wax la mais depuis man je comprends pas dama def ne dama fàttu mais tu vois comment gis nga nu ma xonqee. mais booy def naa ay tuufaay fu nekk jaar na fi mais man je comprends pas. yow est-ce que lii du sànn da nga bëgg suukar de. non mais sànn quel sànn lii du sànn peut-être coow yi sax coow yi may coow kër ga du ma nelaw wax yu naqar yeeg y a tout ça quoi. coow tu vois coow dox di coow ba léegi mais booy sama kër. mais c'est infernal mais waa kër gi yépp nag dañoo ngemb niroo mayoo bokk équipe ngir daaneel kan bi nekk mais je t'assure mais waxatuma guddeeg bëccëg surtout suma jabaat bi Papis mais ce vaurien là dem na ba day saturation bi di ko jaay. Ah bon? mais bien sûr tu vois mais moi j'ai mené mes enquêtes dem bitu ko Khalifa dem bitu ko Iliman fu ma dem ñu ne ma sa jarbaat bi moo indi lii suukar seeg tomate beeg ceeb bi. Ah bon? Ah mais bien sûr. mais grand loolu doy na war ni. Ah mais non waxatuma dem nañu sax ba manko bëgg door suma jabar ay yoon nag et puis boobu la mos na fi ñëw benn jour la. boobu di wër liggéeyul gorul yattu suba gu nekk muy wër soo ko waxee mu ne damaa demoon fora damaa ci woon ma ne ko yow looy wuti fora sa baay amul nag amoo nag nekk ci kër gi yaroo ci kër gi mais xam nga ni du bàyyi jukkoom quoi et puis benn jour mu tardé añ mère bi woo bi nag commencé koy menacé du tax ma yow bopp añ alors ba ma ko binet waxee ma ne ko mais parfaitement il a raison parce que kër gu mënul nekk restaurant c'est pas possible mère ba dem ne comme noonu la gedd naa seen añ affaire yooyu ma tëye suma dépense. tes dépenses? mais bien sûr. ah non. grand yaa ngi naaj ci erreur. da nga bul fàtte sa yaay. da nga nekkul sama place. non grand je vous en prie. ma ne nekkul sama place. grand pardon. wax bàyyi ma wax la nga dégg. mën naa supporter lépp bu mu des tere sa yaay dépense mais grand pâté yaay munoo ko fay munoo ko remplacer. nag namoon naa la. Binet maa la raw ani paate. paate nag dafa xëy waaye bi nga nuyoo yow suñu waa kër gi ba fay nañ la. ñii daal yow maa leen nuyu. ñuy ñii waaye nii nga nekkee ñii gis nga doomu ndey ñii ni ma nekkee ak ñoom mag yàlla rek ko su ma waxee ak ñoom duñ ma faale ñoom daal dañ maa bañ rek xaw ma lan la waaye gis nga ñoom sama dara safule ba xale bi gën a ndaw ci kër gi sax muy mataar su ma ko woowee yónni ko mu ne ma man duma sa mbaam booy yónni loolu rafet na. leen de laa lay yëgal gis nga ful la moom nit a koy amal boppam te sëy nag jaral lu ma yenn nii man ami yow lan la xale bu ndaw yow dooj moo la taxatee la dugg ci sëy sa 18 ans su matee ci la yem xam nga lu ma lay yëgal amal sa fulla ak sa fayda yow yaa ngi nii nurootoo sax nit soo solo sa dootul jekk lii lan la ni bu paate amul fulla nag amal fayda ci sa bopp mu loolu la appartement nga nekk ci yaa ngi moom gis nga sëy jaru ko wax bi yépp a ngoo dafa mel ni yaag sama yaay dangeen a toog wax ci ma sama yaay fii nga jaar la jaar nee na ma wax ak moom génn kër gi te ami noonu laay def ndax man dund bu metti nii man mënuma ko gis nga soo ma fekkul ma toog di seetaante maa ngi nelaw xaar paate ñëw ñu ànd doxantu ji man fii aw ma fi jàmm ci lii daal bésub kanam la boroom a koy fajal boppam sëyu mag ñu njëkk ñooñu moom dafa xewi fóotal goro paaseen njëkki
kenn defatu ko nag man nag maa ngi ñëw dem sa xol sedd ay yow bu ma def nii su ma fee jaaroon rek boo mi ko ñëw doo yendu dinaa fi ñëwaat su paate ñëwee ma nuyul ma ko waaw kon danga may baal gunge bi baal naa la ko soo leen rombee nag bu leen tàgg bëgguma ñu sewal la maa mënee ñu mel nii jim defal lii ñëw neexul ba neexul nag waaye man ñii ñooy samay mbokk ami nii ma ko waxee sama yaay noonu la ma ko waxee kër gi moom xaw ma tey la xaw ma suba waaye dinaa fi génn moom soxna yow yaa ngi toog pare nga waaw pare naa yow moom jàmbaar nga moom danga amoon gan waaw gis nga ki fi ñëwoon léegi soxna sama doomu ndey la boo xam ne bañ nekkee xale ba léegi ñooy ànd suñu kër yi ñoo takkaloo benn la suñu gisantewul rek ñu ngi woowante tel Seyda yow moo ma tàqalee kii de du xarit kii ma gis àndandoo la yow gis nga xarit daf lay digal lu baax di la tere lu bon li ngeen wax nag commencement ba fin dégg naa ko yow xanaa danga doon déglu nopp amul kubéer te gis nga Binet sa sëy si kër gii war na mën a neex ndax yow sa goro bëgg na la te jàpp na la comme doomam waaye yow yaa ngi koy naqaraat di bon xolam bii saa yoo xëyee suba ba ngoon jot te waxoo ko wax buy dagg xolam rek soo tëddee doo nelaw man de su ma sañoon nga sëy fi sëy bu rafet bu ñëpp di coow ëllëg nga jur fi doom yi nga xam ne fu ñu leen tuddee ñu ni doomu Binet yi macha allah ndax di xuloog say goro xeex ak say njëkk dafa xewi de xale léegi xam nga lu ñuy mbéjee seen goro yi pisi basin ak i vax yu jekk di saagaa seen njëkk yi 15000 francs ak 10 000 francs di togg ba mu neex ñu leen di tibbal te mag ñi dañ ni jigéen du sëyi du seeti dafa war a seey gis nga soxna xam nga yow kër gi ba mu daj yow rek yaa fi sama xarit waaye nag yaa ngi koy bëgg a yàq loolu nga gis damaa bëgg nga xam ni fii sama vie privée sama yoon sa yoon nekku ci yow jànq nga rek ci kër gi danga fiy liggéey toppatool sa liggéey loolu sa yoon nekku ci bu ko toppatoo Binet kër gi am naa fi juróom benni at damaa bëgg nga déglu ma xam naa fi loo fi xamul soo gisee ma lay wax nag damaa bëgg sa nekkin si kër gi neex su la touché nga jéggal ma kooku nag tuuti nga ci lijjanti ko sama nekkin ci kër gi bu neexul dara dootul neex bu dul fii rek di feneen ba feneen amee ba léegi waaye kenn sonn ak ay neex ak jàmm ay yaay daal maa ngi doog a xam bànneexu sëy waaw yaay léegi séparé nañ njëli ñoom ak seen togg maag sama togg te gis nga yaay ceebu keccax la ñuy añi di ko réer su desee nag ñu dekk ci ñaw man nag yaay nekk fii di tim ci nag ka teg ak yàq yaay laa defatul xam nga du may def su ma bëggee lekk dem restaurant lekk ba suur ma ñëw tëdd paate buy wàcc jaar di bi wala mu jaar rek fépp fuy jaay yu neex indi ma lekk wala mu ñëw ñu ànd doxantu féexale suñu xol maa ngi doog a xale ba nag su may sànni samay affaire maa ngi nii muy melastiku maa ngi doog a bëgg nag bi ngeen séparé njël la maa ngi doog a tëdd nelaw waaye nag des na bala maa gën a kontaan dëgg nga génn kër googu yi ànd ak sa jëkkër lu ji muy loolu rek da laa bëgg yaa war ngaa xam ne loolu du dara ci man waay yaay sama yaay te xanaa lu mu bon dinaa am ci yow tuuti nag ay fen boo gis nga yaay xam naa sama góor te xam naa fi mu toll ci man paate maa la wax ni kër gi dinañ fa jug te dinaa ñëw ni la jug naa fa boo ko defee bu ma tëddee nelaw ba yandoor yaay kon bay boo nga nelaw ba gént kontaan naa yaay dem naa dinaa fi ñëwaat fi jaaraat de yaay damaa nam sa wax nag xam nga ne man nam naa la sax te demagoo d'accord nga yaakaar ne lii ngóor la yow yaay Binet mii digaloo ko mu toog ci këram gi si wetu goro bi sëyal leen sëy bu rafet lu may nga naan ko mu génn uti appartement loolu moom du dëgg du yoon xam nga lu ma lay xamal tuut nga ci sama ñàkk wax dëgg ak sama ñàkk dinaa wax dëgg dama lay xamal ni la Binet mais dafa am fulla ci boppam am fayda ci boppam ma nàmpal ko ci sama wen bii mu jël ma yow nag sa baay doo ngëndoo yow moom di nga fi yàgg doo sëy doo nabe xam naa ne bu dee yow doo nga samay morom bu yooyu bu waaye nag xam nga lu ma lay xamal bu àll bu tee su may waxtaan ak Binet ba nga dikk dinaa la def lu ñëppi sow xamadi ba bëgg a dee yaree diku sa morom laa baax na waaw yaay naka def nag maa ngi ni yaa ngi si jàmm waaw naka coono jamono bi ñu ngi fi rek alhamdulilah taala bu na nga def maa ngi sant yàlla bu baax xanaa nga gisee waaw yaa ngi si jàmm alhamdulilah alhamdulilah man coow kër gi may dégg moo tax ma ne naa fi jaar ba xam nu mu demee Ibu daal coow li ni nga ko déggee ba mu tax laa jóg ni mu amee sax moo ko raw paate daal
du ma tudd du xëy ba nuyu ma du jabaram amu ci man benn soxla faalewu na ma sax fii laa feebar ñi ma dëkkal yi di ma seet ba mu des moom ak jabaram du xëy ba ne ma na nga def dem na ba njëlli aaye na ma ko ne dootuma ci lekk. pas vrai mais Pathé moo def loolu. lii la ma def fàtte njuróom dama ko juróom. mais Binet ana mu. ah xanaa mu ngi ci biir. Binet Binet. chéri yow. waaw nu mu demee. kañ nga fi ñëw. waaw yàggul maa ngi toog fii waxtaan ak yaay rek. namoon naa la sànq ba léegi nga ñëw. dégguma sax sa voix. ça va bien. chéri namoon naa maa la. nga romb ko. yaa ngi noos. maa ngi nii rek. ana madame. yow yaa ngi si jàmm ah. ça va. ça va. gis nga Binet man amu toogaay. dama yëg lu ma naqati. ma ne naa ñu waxtaan ak yow. muy lan noonu. Binet gis nga sama diggante ak Pathé ump la. sëy bi ni mu demee ba yegg si fi xam nga man ban tànk laa si taxawee xam la naa bëgg nga jàppe kii comme sa yaay jàppe magam comme sa mag ni nga téye sa waayu kër nga téye kër gi jigéen noonu lay sëyee il ne faut pas amener des problèmes man xam naa la bu baax si nga su ma montage du ñuy toog damay gën discuter ak yow mais dama bëgg bés naka tey nga xam ne kii yaay la te comme que seytaan dafay dugg ma chérie moi je te connais hein en personne kii goro la xoolal pour ñu bàyyi problème yi nga jël góor ñu tuuba suñu yaay yii ki yaay ju baax la te kenn du toroxal ndey am chéri jàppal. gis nga chéri rus naa la trop mais dama bëgg ngay lijjanti sa problème ndax nit ku nekk sa problème doy na la yow li ngay lijjanti sa yoon nekk ci sa diggante Pathé kooku yéen ñaar sama yoon nekk seen affaire la mais lii suñu vie privée la maag Pathé kooku sa yoon nekku ci bu ko toppatoo te yu demee nii nag bu mu la yëkkateeti man déranger nga ma sax rus naa la nag nga nuyul ma xale yi nii mu la def ku fi ñëw nii la ko def. oh oui. Karim mi moom waxamaane léegi nii. ah waaw Sadio moom lu mu xewle. oh oui. baax trop. foo jëm ni. ah dara. mo Karim nag yow nooy baale nag. ah man de sa baal dina ma jaaxal dëgg. waaw. xaalis. ah waaye saa ji Karim rek waay Karim waay saa waa ji léegi baali nee na. maaleykum salaam. waaw góor gi Maas. waa yow de gañe nga ma. man maay najaayu Njaase. ah yow kat ba ñuy maye kër laa la mujj a gis. kër ñuy maye laa la mujj a gis. waaw ndax am danaa fi ñëw nag waaye day def léeg-léeg moo fi ñëwee du ma la fekk rek. wax nga dëgg. ana waa kër baaken tawul. alhamdulilah tubaarkal. alhamdulilah. ba jàmm nga doon dox. waaw tey nag dama fee ñëwoon ngir bëggoon a waxtaan ak yow. ndax Binet daal nee muy sëy ah wax dëgg yàlla am góor gi Maas doy na waar. jigéen bu dee sëy day bëgg doom ju baax mbaam bëgg àjjana yi ëllëg waaye Binet kat nee muy def du sëy de ma ñëwoon nag ngir ñu waxtaan nga woo ko waxtaan ak moom ndax mu soppiku. moo ne man de xanaa ñàkkuma waxtaan ak moom ndax barki dem bi mu fi ñëwee rek am na wax yu ma ko tàbbal ci moom sax jigéen moom day doon looy góor lu muñ sëy te it di labal ña ne ca kër ga. xam deret ji nga bokki mooy jan nag waaye nag nii nga ma ko waxee day wax dëgg yàlla sëñ bi am naa lu may rus ci yow lool waaye noonu kenn duñu waxee kilifa ah ni nga dikkee daal di may sànjaax ñu ma du woo ko yow dañu caa war a jéem yéen tam gone law tamit yomb la da ngay wi ñu jëme fa la neex ba kër muy jub waaye waroo def direct ci man te jéemoo ci ba tëli dañoo tële dañoo dem ba sonn góor gi Maas dañoo dem ba sonn ci Binet. ah kon tële ngeen ci dañ ci sonn kay kon dellu sil ma ko dellu si ma yor ko góor gi Maas delloo si du noonu waaw léegi delloo si du noonu ndax Binet ñëw ndax nga yëkkati ko jox ñu noonu loolu tax nag bi ma la nee téye ko da ngeen ciy jéem téye koo tax ñu ñëw di la wax naa la jàpp ci ndax mu ñu jàpp ci mu jubbantiku gone daal da ngay nax ak a neexal
waaye xëttit ma wuy doo nga la jig góor gi maas nii ngay waxe de moo tax mu mel ni ki lee ma bàyyi fee daal li wala fii wax naa xaw ma nan karab loo ca gajee ci jim nga bëgg a wax rek ko dégg mukk ci këru àdduna ndey ja mooy doom ja waaye man baay ja mooy doom ja laay wax ah kon léegi da nga ñëw pour xasma daal ni man la nuru de xasuma la man damaa ñëw ngir waxtaan ak yow nga woo bi net pour ngeen mën a waxtaan mu sensé damaa am lu may rus waaye kon dama daal ca biti boo ma nee ca biti ma génn ca biti Waouh. Alors toi, et ta soirée d'hier, ça s'est bien passé? Ça va, non, pour le reste, j'ai bien dormi. Hein. Yo, koy lay xalaat yow tout le temps. Je ne dors plus moi. Mais tu sais. asalaamaaleykum. Aleykum salaam. Waaw, tonton. Baat. jërëjëf. aywa Ibou. na def. na ngeen def. jërëjëf. tubaarkàlla. Paate day jógati naa ngir yow bu ma juumut bay sama ñaareel bi yoon ma ñëw fii ëpp na ko. ci fii ci bureau bi rek laa wax ëpp na ko. li ma ci dox bari na lool dëgg. ñëw naa fii ne la binet mii say boo nga bàyyi ko baaxut guddi baaxut bëccëg gis nga sama daal yaa ngi nii kër baayam laa jóge ndekete binet liñ koy wax lépp moo tane baayam xam nga lan la ma wax dem di ko wax kaay wax ci binet woo ko yedd ko waxtaan ak moom lu mujjee ak man sama kër ca bitti ma ne ko léegi gis nga nag man njaase mii dellusiwaat naa tey di la wax ci problème binet da nga dëgër bopp nag kenn mënu la fexe wax a wax ba nga génn ci binet mais binet mii boo ci génn da nga ci am problème nijaay premièrement da ngaa tooñ mais yow kan moo la yebal kër bàyyi binet muy mbir mu njëkk ñaareel ba nga fekk nit kilifa toog ci këram nga ñëw di ko wax ni moom ak binet ayam nan la binet mel mais nijaay lan ngeen bëgg loo leen bëgg lan la kon yow da ngay wax ne man binet doxuma ko woon ba takki ko kon Mais- waruma fa dem gis binet jubut yow mi yaa ko gën a dëng mais xam naa loo leen bëgg loo bëgg xam naa ko soo sañoon sa doom yooyu ma takk ci kenn loolu moo doon politique moo doon sama politique gu yaay loolu rekk la ah yow xalaat boobu nga jël Ibu yaa ngi koy dégg yaa wax loolu man binet mii soo ko bàyyiwul bàyyi naa la fur sama yoon dootu nekk ci yow mani ma bàyyi la tey moo gën a yomb ni ma bàyyi binet baax na dereti bopp la du mooy mbagum borom waay d'accord sonn nga ci lool mais dana nga ciy fay te ngaa toog te noppalaku bàyyi ma ak sama binet waay lii moom nag day feeñ nag tey lii moom duma ko mu ñaale sama bracelet or bi ma teg fii léegi te dañu jël ko lii duma ko nangu tey li ñuy sàcc xawma ban la ñuy sàcc muy raw waaye bii tey day génn lii yàgg nañ ma koo def mooy muñ waaye bracelet or bii nga xam ne Fatou da koo commandé ca Jurbel ca As lii nag duma ko nangu tey or ku ko bëgg danga koy liggéey kooku nga xam ne or pire lay jaay lii duma ko nangu waaye waa binet lii moom duma ko nangu waa binet lu xewati li xew xam nga ko sama bracelet or lañ sàcc te xam nga ko sàcc loolu rek fa laa yem ak yow ma sama bracelet or nag tey dina génn dina génn ci lii wala mu génn ci nee man damaa sonn waa binet te nga xool baax say bagage ba xam man la dimbali ma xool ma fenn papi sa ko sàcc li ma wax xam naa ko waaye nag dina génn waaw kay looy wax ni yow li may wax xam nga ko sama bracelet papis dimbali ma sama bracelet or bi nga sàcc yow dimbali ma génn sama bracelet or da ngay gént wala qu'est-ce qu'il y a mais yow su war a mais yow ko laa bitte nekk depuis ba nga sëy fii laa pare say affaire ma ah tey nga ñaan ma ay ma sàcc sa bracelet or man lu may dee sa bracelet ay papis boo ko waxee man la waxoo dëgg saa yu may nelaw dinaa la gis wala may saw nga yéendu di ut loo sàcc waaye yàgg ngaa sàcc di raw waaye bii tey du raw bii bu papis ñëwee xam nga ni di nga ko génne papis du ma sa morom bu paate ñëwee nag dina génn mais yow ban buloon nga fi indi ba ngay ñëw yow ba ngay saisi fii yaa ngi indaale fii ay xayon ak lu ma xamul nga am lu ma xoolal du ma sa morom la wax j'en ai marre dégg nga lu ma la wax yow say problème yi j'en ai marre yow yaa ñàkk jom xam nga ni yow doorus papis génne sama bracelet or papis yow di nga ko génne wala doo ko génne jaar li bàyyi ko papis bàyyi ko da nga dem di nga ko wax bàyyi ko kay demal nga liggéey da nga bàyyi ko yéen a ko yónni waaye di ngeen xam ne xaw ma ban sàccee raw waaye or ku ko bëgg danga koy liggéey waaye nii daal mi ngi daal ba mu xëyee ba léegi nii la yow nag damaa defen nag yow doonu dimbale ngir yàlla jox nu tuuti respect boobu gis nga kii sama yaay la damaa bëgg nga jox ko cër
respecté ko man mii sa magu jëkkër laa yow ba ngay sëy si yetu kel lañu la yebe ne la boo demee dóoral sa goro ak sa njëkki yow lii lu mu doon wax guddi wax bëccëg ah yow fatt nga ñu kat yow yaa fatte waay dimbali ma respect koo koy jox da koy moom yéen da ngeen a mérité wul respect ba ma leen koy jox yéen fatt ngeen mérité te dinaa leen fatt ba fatt jeex maa la wax lii yow kenn da laa yar sama bracelet moom dina génn waaye nii rek nga mën a mel ci kenn yar moo tax ma wàcc liggéey mais qu'est-ce qu'il y a gis nga chéri yow nii yaa ci tombé nag si suba ba léegi nii la yendoog man papi sa ngi nii sa yaay da koo seetaan mu bañ ma ba sama lex bi néewi man nag chéri sonn naa seetal solution booy def man nag sonn naa de calme ne pleure pas non calme laa ilaaha illallah yéen loo leen bëgg yéen mais yaay wax ma lan ngeen bëgg mais qu'est-ce qu'il y a ah mais xale bi sonal ngeen ko elle est fatiguée man je ne peux pas comprendre ah mais li ngeen bëgg non déglu ma non mais amoo looy wax li ngeen bëgg xam naa ko te dinaa leen ko may mooy dina ànd ak sama jabar génn kër gi ay paate ma ne amul ay paate bi nag dugal ci biir néeg bi yóbbale loon suma saak takkal bagage yi maa ngi wuti oto amul ay paate amul maam paate amul doom paate c'est fini ça c'est fini paate liir nga saytaane dugg na sama kër laa ilaaha illallah déet yaay bul jooy yaay dalalal sa xel nga fàtte paate te xool ci man juróo paate dong gis nga tubéy laay sol jël sa teg ci bëgg naa lu paate daan def ci kër gi dinaa ko def yaay jàppal ci yàlla nga muñ te ñaan ci yàlla te xam ne liggéey nga démb tey sa ga ñëw yaay noppil nga dalal sa xel te liggéey bi bare na de asalaamaaleykum. aleykum salaam. waaw. Ibu. tonton. naa def naa def. maa ngi fi rek. toogal. bismillah. yow doxee nga naaj ah. waaw doxe naa naaj de jamono ji rek. waaw. ana waa kër gi ñëpp nga ci jàmm. yéen a ngi ci liggéey. ñoo ngi sant waaw ñoo ngi ci de. alhamdulilah alhamdulilah. waa Ibu tey dama fi ñëwoon ngir ñu waxtaan. ah. ndax gannaaw paate sa xarit la. ah man dama dem fi moom keroog coow nañ fa coow lu tàng. demoon naa ba ne banaa ko dootuma génn naa ci affaire am ba set ci wecc waaye nag. du ko baax. ah diggante na jaay ak jarbaat ñoo bokk benn deret bi. waaw mënuma ko bàyyi. waaw. léegi nag ma bëggoon su fekkente ne sa xarit la. nga toog waxtaan ak moom. incha allah. ndax binet kat ni mu mel ci kër gi doy na kéemaan lool. gis nga tonton man xam naa si dara ndax problème bi mu commencé. dem naa kër ga. mais ba mu fa demee ñàkk teggin bi ma xale bi ñàkk teggin su ma rusuloon paate. naa waxanteeg moom soxna su doy waar la. doy na waar lool. man kay li may ñaan kay. soxna am soosu. paate bu moytul. dan ko tàggaleeg waa juróom. tàqale leen ba pare. tàqale paate tuxu. non tuxu. tuxu na. oh man kay li ma lay wax mooy soo ma nee toog waxtaan ak moom boye boo nga gaaw ci paate laal tuxu na bu yàgg ak jabaram. nijaay loolu moo ko lijjanti. ah boo tëddee ne la woon. boye boo nga gaaw ci de. amul paate problème daal man ay affaire am fi mu ne nii wàññi naa ci bu baax a baax. jërëjëf baax na maa ngi dem. nga baal ma gunge bi waaye. baax na na sa xel daal la tonton. jërëjëf. mais sama grand bi doy na war quoi. yaay daal léegi tuxu naa papa nag tuxu naa te damaa bëgg nga ñëw kër ga ñaanal ma ndax yaa xam nga ni cat dafa gaaw bëgg naa ngeen ñëw fa de. ay binet léemul ma kër gi nag. ay binet santal yàlla bi nga tuxu ci kër googee ah man de maa ngi doog a tëdd nelaw. sant yàlla bu baax andi jaay. man de kontaanuma ci jigéen kuy sëy am na lu Alla Njaago Sàmb daa wax day yor ji koy sën lu ñu buub xëpp ko mu nangu ëllëg mu am doom ju baax waaye moom xëpp ñu ko lu may mooy buub nag di xëpp nit ña moom ëllëg nu muy def. su ko day muñ. waa ndi jaay xale bii xanaa yërëmoo ko coonoom ba mu jonkantal ca kër googee sonn ba bëgg a dee ah tey bu toogee ba binet dikk ni toxu na ca kër googee waruñu koo ñaanal. man de ñaanuma loolu daal man daal dellu sa kër toog muñ daal. boo ñaanul kon yaa xam. man gis nga yaay sama wax papa sax dama ko waxut
xam nga suñ tuxu bi yaay dafa metti dëgg la bagage yi bari goo xamante ni nii sama yére yi yaay yëpp dafa tili dëgg la dama bëggoon nag Fama fóotal ma ko waxal ak moom Fama naam du ko war a bañ de kaay wuyu Binet Fama waaw Binet ça va bien man Fama tuxu naa maa toxu nga tuxu naa de yow waaye xanaa di nga ñëw kër ga nag waaye dinaa ko ñëw seet si la waaye nag Fama suñ tuxu bi ak a metti dama sonn ba nga xam ni sama yére yëpp tilim taamaguma ay jànq dama bëggoon nga fóotal ma su ma amee mindaan rek après nga bàyyi ma ñëw fóotal la nga wax de wala dama déggul li nga wax Binet yow da nga fàtte ne man sa mag la nga ne ma déranger fii ñëw ba sa kër fóotal la paase la gis nga Binet dinaa la wax tey lu tuuti te bëriwul gis nga lii ngay ndamu lu ndamal jéeg bu baax gis nga jéeg bu baax buy sëy Binet day jéem a yor jikko puso foo romb mu xotteeku nga ñaw waaye doo yor jikko lañ set foo romb rek mu ne tareet fexe ba tàqale paate ak ay waajuram nga yaakaar ne yaa ci ne gis nga lu taw a xam yàggul te aay na du aay keroog li ci kanam rawul bët man nag boo yaakaaree ma ne maa ngi ñëw di la fóotal wala ma di la paaseel kon tàllee ko aw ma sax sa jot gis nga Fama nag bu ko ci xas boo ko fóotalee nga ba ko fii toj na yaay yow iñaan nga torop te soxor nga yow xam nga ne doo sëy doo na be yow kenn faalewu la sama morom yi ma nekkal ci koñ bi sax xawma lu ma leen di wax ndax ñi nga doon maaseel ñëpp sëy nañu yow nga ne fi déjj iñaan nga torop yàlla Fama ay wax yaa xiir la bi nag kii moo iñaan yow yaay wax Fama dañ ko wax ba pare waaye kii man chéri nag vraiment kontaan na léegi dañoo féex nekk si suñu jàmm kenn sonalatuñu xam nga lii dara dàq ko de tu sais xam nga nit dafa soxor ndax ñaan ñu bëggante wax ci jàmm moo gën mais jéem a tàqaleeg yow xam nga loolu mënul nekk mais lu neex nii mais loolu lañu muy ñaane woon surtout ngoone xam nga ñoom suñu sañoon li yëpp du am man je comprends pas ah non mbaa kontaan nga. kontaan naa waa chéri lan moo nekk sa bët yi. man daal temps yi daal bët yi daal day xasan man je comprends pas tu vois gisoo. lay xoolal. te bayit yow boobu ba léegi waxoo ma ko sax. non mais pourtant keroog man defoon naa sax kii nga ko mooy keroog boobu noonu wokku la xam nga guddi gi. bañ tëddee d'accord mais dama foogoon ne après affaire yi sayee. non man je comprends pas. fu mu nekk toll yi daal dem naa sax ba bureau ba actuellement j'ai des problèmes pour mën a lire samay dossiers. souvent il faut may jàppale sax ci dossier yi quoi man je comprends pas. Papis bu la yàlla yóbboo bitim réew na nga góorgóorlu te def sa xel ci ne say waajur nga bàyyi fii te kat sa yaay mii am na tam la teggi boole ko gànjar gi sa maam yoroon yépp defal la ko sa voyage wi ngela Papis bul dem jamono di la jàpp ngay fàtte sa kilifa yi dem nañ ba agsi kat ci sa yaay ji yaa di taawam sa maam mee yaa di taawam man mii sa yaay sax yowee sama taaw sax suñu xel yépp ci yow la ne Papis na nga góorgóorlu boo demee. jërëjëf nijaay fi nga jeexale foofu laa bëgg a tàmbali Papis bul fàtte mukk ñi nga bàyyi sa ginnaaw bul fàtte tamit li nga xam ne moo tax tey ngay dem bitim réew waaw ma di la yebe ne la bitim réew defar nañu bari waaye itam yàq nañu bari ma di la ñaan dorog ak lii di sàngara bu ko xool bu ko jege fenn te waxtu wi juróom Papis bu ko fàtte mukk dee ko sàlloo gis nga sa nijaay paate nii mu nekkee ak ñun waaw sunu yaakaar yépp ci yow mii lañ ko wékk ginnaaw yàlla ndi lay ñaan nga góorgóorlu te am naa yaakaar sax ci yow ndax yar bi la sama yaay yar ma yar la ko ragal naa ne sunu xel xaw na dal man nañ Ngoné li mu jox sax du bare ndax wax ngeen lépp waaye Papis mii jikko ji mu yor fii fu mu ko yóbbu man Fane lenn képp laa lay ñaan foo gis ku la mat kilifa na ko jox cëru kilifa muy góor muy jigéen nga bàyyi sa xel ci àddina man nag lii laa la yebe saafara si boo demee
boo xëyee nag ci laal boo jullee ba pare téere bi boo génnee nga takk sa ndigg bu soobee yàlla jàmm rek ngay am insa rabbi. Papis nag tey moom xamal naa ne yeb bii ñu la yeb kuñ ci yebee rek sa kel war naa dal man nag li ma lay xamal mooy boo demee bu mu fàtte nag ne ma wutal ay balaseer ak ay chemise yu bari ak ay karawaat. wax nga dëgg de. Papis wala laa lay ñaan boo demee nga yóbbante ma vélo ak blouson ak bal ndax dama bëgg a nekk footballeur bu mag. nga ni ay sama jëkkër ji yëpp moo tam na fu la de. wax na dëgg de. ah dëgg la maam li ngeen wax yëpp dégg naa ko yaakaar bi ngeen am ci man yàlla bu mu tas mu te sacrifice bi ngeen def ci man bu soobee yàlla dinaa ko mottali ba mu jeex tàgg. sant yàlla xam naa képp ku say waajur waajal ba nga dem ba bitim réew saa yu demee ba egg war nga mën a bàyyi sa xel bu baax li nga bàyyi ginnaaw waaye nag alhamdulilah maa ngi sant yàlla ndaxte xam naa ne su ma boolee sama jom ak seen i ñaan bu soobee yàlla lépp dina baax. li ma di gën a ñaax daal maam mooy bu leen fàtte mukk. bu leen fàtte mukk si seen i ñaan. del wax amin rek. waaw li ci nekk daal mooy ngóor soosu daal fexeel ba bu ko jéem a niiru rek te nga góorgóorlu léegi nag tàllal leen ñu def ñaan. baax na. taxi bi sax defe naa moo nekk noonu riir. booba téel ma sa jàppal ma saa bi moom kat xaw naa natt kat ay ci bismillah. Ngoné da nga koy gunge. waaw dama ne da ngay ñëw. allo na nga def kooku la Amet waa Amet yow nangu naa la lu tax woo ma yow li nga triant yi sama ñoom bi ba pare na yaa wax rafet na de waaye yow nag Amet dangaa bëgg xaalis luñ may laaj dafa bari waaye teeyal rek man xam nga sama affaire xam nga man di may def ak yow ndax ma la yow mii yaa ma bëgg a naax di nga ma ko yónnee ngoon waa d'accord Amet yow dangaa triant de waa d'accord kon à ce soir merci beaucoup. waa bi waa kii kan la nii. namu naa la yow. doomu ndey namu naa la. maa la raw. waaye lu tax nga bàyyi ma. xam nga rek ñàkk jot. waaye li ci kër gu jekk lu mu doon nii. ay Ami. ñaw danga may nax rek waaye sa bopp. say sa nga ngéwél. ay waay bakkan de jàmm la bëgg su ko mënee am. nga xoolal ni nga mel yow. ay Ami dimbali ma. commencé ti am nga nga changement ci sa bopp. kii gisoo loolu. jaaxal Paati toujours da lay laaj toujours danaa ma ànd. Paati dama koo namm yow. Paati xëy na de. Paati de xëy na waaye gis nga doomu ne dama ne woon sax damay bàyyi ba guddi ma woo la ndax suñu kër gi cat dañ ciy bëgg a dugg di. cat jàmm ndax Paate ba tam ya doon metti ca seen kër avant ñuy ñëw ba léegi. bët yi yow dafa gën a yokkuti bët yi dafa gën a metti fi mu nekk damaa jaaxle di bañ ko dalee faj mat na 1 mois et quelque mais amul benn effet. ma ne waaru naa ba léegi mënoo gisoo leen ci benn tan. déedéet bët yi daal amul benn tan Ami. loolu doy na waar waaye nag yàlla na ko yàlla wéral ak jàmm. amiin bi neen nag man sa loolu damaa taxut a jóg. ba jàmm. yow daal Zo ñëw na. Zo man yow. di ci Aba jógee na France ba ñibbisi. xale bi soo ko gisee. yow la wax ngay def. ma ni la maa ko gis. ay yow di sañse bu njëkk mu sañse. ay oto ba mu gaare nag. benn la. ay ko gis rek bëgg mu ne ma ana Binet ma ne ko Zo de Binet am na jëkkër ba sëy na mu ne ma man de Ami xaw ma am na jëkkër xaw ma amul jëkkër waaye fu ma jaar Binet dama ko gis mu ne ko yow amoo fit kii am na jëkkër sëy na. yow daal kooku sa yoon nekk ci ba ko topp l'essentiel daal fexeel ba Zo xam kër gi xaw ma danga ko fii indi xaw ma danga ko fii joxañ waaye Zo daal naa ko gis rek man. bu fekkee gis ko doo nga bëgg. bu ci loolu desee kay bul wax dara maa koy diri tànk ak tànk. bàyyi ba naa ci ko buntu kër gi mën na ko dugg. waaw yéen Pati jaaxal na ma de tardi suba mais kii xaw ma lan moo nekk si bopp bi man jaaxal na ma léegi ah dafa changer totalement xam ban comportement la war yor est-ce que
temps yi waxoon na day seeti Baye Gueye est-ce que demu fa non mënu nekk chaque jour mënu dem foofu. Hello, bonjour. waaw. Alors, ça va? grand naa def. Ouf. Comme d'habitude. Comme d'habitude. mais léegi-léegi maa la jàmbat. léegi da ngeen naaj ah. Non, c'est pas de ma faute. Actuellement, mënatuma dawal suma oto. Ah bon? Je ne peux plus conduire ma voiture. Mais damay toog ba mu yàgg mu mel ni je vois des brouillards. Tu vois. mais yow. sa bëj est-ce que faje nga ko. mais écoute. keroog fi nga demoon sa ba nga def sa analyse nu mu mujj. Non, j'ai vu 3 docteurs, un spécialiste. J'ai vu le docteur Assane Ndiaye, j'ai vu le docteur Amadou Diak. Alors, j'ai vu une autre dame là, Diena Basso, ñoom ñoo mën ci réew bi. Mais qu'est-ce que tu veux? lu def nañ ay analyse mais gisuñu dara man booy xaw ma dañu ma liggéey xaw ma. non mais affaire dafa. mais waxuma loolu. Pathé sa bët yow mi ànd lay bët jaaxul la mais man la jaaxal mais xool nu mu mel mais si mais faju wala fi nag loo si jëmoo si dara. xam nga affaire u bët c'est très sérieux c'est très sérieux mënuma ci dugal ay sunguf ak ay. mais lu kenn xamul. mais yi fi bu nu jaaxalee dem nga si tubaab bi mais ñu grand ñu tànti wala fi xool bët bi garaaw naa te bët mooy nit attention ah. actuellement je vois flou même. ay binet seen kër gi yaatu na di kontaan naa lii rek laa bëggoon maa bég na tey sama doom bu ma sañoon fu ma ànd ak samay xarit ba dem fa kër gu am maanaa lay doon xam nga nii la kuy sa yaay ñu ne mel ca ba ah ma ñëw di la fekk ci kër yoo xamante da ngay waar lii laa bëgg binet sama xol sedd na man de kontaan naa. loolu yëpp dëgg la. waaw waaye dama bëgg nga jóg ci man ñaanal ma. lu xew. ndax kër gi kat yaay cat moom da cee laxasu. cat lan. bëtu paate yi ba léegi tey la gën a metti fu ne dem nañ fa yaay ku ne dem nañ fa nag waaye bët yi daa tanewul di. bëtam yi ba léegi taneegul. ah amagul benn tane nag yaay dimbali ñu ci bopp. ah kon bu yeboo nañ na ko faji ndax bëtay nit bët mooy tànk mooy loxo. ah. binet cat ci boppam dafa gaaw cat la te xam naa ni sa goro yooyu duñ la bàyyi ak sa njëkk yi. waaw kay yaay wax ji yëpp a ngi noonu bay boo nag yaay képp koo xam ne mën naa faj maa mën boo xam yaay bay boo nga dem ñaanul ma fa ndax man ñii wóolu ma leen de te ñemew ma leen. loolu moom duma ko toogaale mukk ci àdduna xam nga nu may def jóg léegi jaar ke sa tànku jëccaam ànd ak moom ñu dem ci sëriñ ba ma doon wax. gis nga yaay defal loolu mu sax toogaay ndax fi mu nekk ni yaay sa doom jaaxle na de. Alors, et vous? Grand, ça va? Ça va pas du tout. Qu'est-ce qu'il y a? Pathé. Ouais. Depuis ce matin, ma DG. Mais comportement bi mu am tey mosuma gis mu am ko. Tu sais Pathé dossier yëpp danga ko jaxase. dara jubu ci. te en plus si nga sànq ba tey may lu nekk expliqué naa ko même ces problèmes des yeux là regardez wax naa ko mais nangul comprendre mer na essayer de comprendre dara je ne sais pas quoi. Mais c'est pas de ma faute. C'est pas de ma faute quand même. Tu vois, actuellement, je vois tout est flou devant moi. Bon, tu vois. Quand même, yàgg naa ci kër gi, mais j'ai jamais fait des trucs comme ça. Mais su ma feebar dabee, moi je n'y peux rien. D'accord, je l'ai pas expliqué, mais du lépp la ñu expliqué. Du lépp la ñu expliqué. Il y a des détails, tu vois. Grand. Ouais. J'ai tout fait ak DG. sama xarit nga sama genn wàll nga li ma mën pour waxtaan ak moom def naa ko mais finalement lettre bi la ma jox quoi c'est pour toi.
Mais non, mënuma ci lii dara. Dis-moi ça. Je ne peux rien voir. Oh. Qu'est-ce qu'il y a? nee na daf la licencier. Licenciement. Oui, ça va. Maam bàyyi nelaw ñu waxtaan. nelaw ma sax ñu doon xam damay xalaat rek. waaw maam am sama nijaay ak Binet. tukki wuñu de xanaa dañoo toxu. lu tax ñu toxu. Matar xanaa looloo leen neex. kon ko am jabar rek dangay toxu. déedéet am na ñoo xam ne bu la amee jabar day topp seen waajur waaye nag am na ñoo xam ne ah seen jabar moo leen man dañ koy toppatoo. kon man bu ma amee jabar dama ko fi indi mu lay fóotal di la paase di la toggal ma yóbbu laa maq. ay Matar kontaan naa trop yàlla nga guddi fan. amiin. waaw Matar looy def fii. yaay dama nga jàngi sa leçon. yaay mokkal naa bu yàgg. waaw dama rek nga jàngi yaay déet bàyyi Matar muy jàng leçon yow itam. waaw yaay lan la. Ngoné ku ma waxoon ne ma paase dina ma bàyyi dem duma ko gëm mukk ci àddina paate maa ko bu juróom-ñeenti weer sonn ci moom lool bàyyam teel a génn àddina may daanoo moom di jóg bëgg ma mu xiif bëgg ma mu mar bëgg ma mu rafle am njàngam lu nekk laa ci daj ndax bëgg su màggee am njëriñal boppam. xoolal yaay yow danga amee tension. tey dama paate bëgg màgg paate mii nga fàtte ko yaay ah jàpp ci yàlla xoola paate c'est moo ñu mën a bàyyi fàtte ñu ànd ak jabaram bu ko xalaatati fàtteel paate. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw tonton Ndiasse. dégg ngeen na ngeen def. ani waa kër gi. ñu ngi fi. alhamdulilah. yéen de yéen a toog nekk ci jàmm waaye paate nekku ci jàmm ne ñu ma ko waxe Ibou daal laa dajal Dakar mu ne ma paate daal bët ya fu metti di àgg na fa. tur ki cam gis nga nijaay paate gisagul dara gis nga lii téej bi la rek yan bi ñëwagul. Ngoné paate ak li mu def sama yaay lépp. Ngoné bul waxe noonu paate yéen a bokk ndey ak baay ah waaye yow yaa nàmp yaa bi jox ko mu nàmp léegi lu mu metti metti deret ji daw ci sa yaram bii mooy daw ci yaramu paate. ak li ma paate def yëm nijaay ci kër gii. def ko sama yaay. teewut yow ay magam teewut yow ay magam su mettee ba metti danga dem ci paate. man. maa la ko wax. Ndiasse yeneen. Ndiasse. sama doom ji duma ko gis. aha kay. naka laa dem bëgg. kër Ibou la ñuy dem bu ñu demee moom xam na fan la nekk ñu dem seeti ko. ma ne dem ma. waaye yow doo dem ci bu njëkk bi waaye bu mujjee danga dem. li ma la wax moom moo ne jarul bàyyi. pare naa ci paate. paate ci boppam damaa waxuli waxam sax. waaw. asalaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum Binet. salaam. waaw na ngeen def. na nga def. ça va. waaw. oui ça va. ana paate. Binet na nga def. maa ngi fi Paate day nelaw. yal ma ko ne ko sa yaay ak sa nijaay ñoo la soxla. xanaa doo dégg Paate day nelaw. mais yow Binet lii lan la yal ma paate ne ko sa yaay ak sa nijaay ñoo la soxla. yow nga ne xanaa doo dégg Paate day nelaw. doo dégg ba ci kañ paate day nelaw li ma la wax mënoo koo dégg. damaa bëgg ngeen xam ni fii du seen kër fii sama kër la seen kër yéen a fay commandé waaye fii maa fiy commandé. Binet yow sa jikko ji ba léegi sensé wut benn yoon. wax ji sax da ngay gën a egg monte rek. xam nga lu ma bëgg ci yéen ñaan ñi ngeen génn ci biti fii sama kër la def leen lu gaaw.
lii de mooy li ma doon wax li ma yow kay ndeke yow yaa raw sa papa. yéen ah yow bi nag xamadiku nga de xamadiku nga de. yéen bu leen ma wóor àdduna. wër àdduna ci lan. yéen seen yëfu dof yi du ngeen ko bàyyi mu sama kër gi il faut ngeen rëbal ko rek ba nit ñi di ma seetaan si da ngeen yaakaar ni seen kër gu rëb boobu looloo am fii melu noonu de fii këru la classe la. génn leen ci biti. yéen xanaa du ngeen dégg jugal samay photo yi jugal. Njaase nañ dem Michel Touré waxoon na ma li neewoon na ma ndox du bàyyi yoon mukk ci àddina. loolu mooy baat bu dëggu. samay photo waaye gis nga sama kër gu rëb boobu ngay wax. danaa ko rëbale sa kër nan dem doxal rek ñu dem nan dem. muy ñoo soof. bàyyi nan la ak yàlla. bàyyi nga ak sama xarit génn leen sama kër bëgg siiw ba bëgg a dee wóor na ma ne dañ kumpaa leen fi indi waaye fii paati du ngeen ko gis tey du ngeen ko gis suba fii sama kër la maa fii commandé loolu dama bëgg mu leer. waaw kan moo taal lampe bi. man maa ko tal Binet ana nga Binet ana nga. bu ma laal mais yow mais lu tax bëgg doo tëdd ci biir néeg bi. man ah. damaa amul envie tëdd ak yow fii laa bëgg a tëdd parce que yow il faut ma réfléchir xam nu may def ak yow fii laay tëdd. ah tey jii waaw. amoo envie tey tëdd ci biir néeg bi ndax tu as un mari aveugle en même temps chômeur. yal na la yàlla fay. fexeel ba nag ma fayaatal lampe bi nag wax naa lu leer. Gumba. waaw gisul dara. laa ilaaha illallah. d'ailleurs sax liggéeyam duñ ko mujj a arrêté. Ibu looy wax nii. mais foog ñu arrêté ba mu faju non yaay delloo sa xel ci yàlla yaay delloo sa xel ci yàlla li ko dal nattu la rek yàlla mbi ko teg mën na ko dindi fokk ñu jël yëpp jéggal ko yàlla jébal ko yàlla mooy lu am solo jooy bi matu ko. mais Ibu paate bu Gumba dina sonn ndax jabar ji baaxut amul yërmande lii lépp bi nit a ko def ndax bi nit lu ne ci paate moo ko ca def. yaay li ma gën yitteel xam jukkoo soxnaam jooju mu yor son sama sago nag dunoo jëli paate indi ko fii si kër gi. Ibu xaaral ma woo Njaase ñu dem seeti ko moo gën. waaw muñal rek du dara li day jeex li mu doon muñ ba lii dal ko ci yàlla rek a taxoon yàlla mën na ko dindi ba mu jeex. Binet oui. kaay yóbbu ma ci toilette yi. yóbbu. yow mi xool appartement bi ba mu doy la nga indi ma fi yow kay xam nga toilette di fu mu féete doo dema sa bopp. Binet yaa bon Binet ak li ma la defal yëpp ak fii ma jaar ak yow yaakaaroon ne ku ma bëgg nga bëgg ma bëgg la wante ndekete yu loolu yëpp c'est pas possible ma bàyyi ñépp ngir yow matul ngay rey yaa ngi rey sa bone. kooku sa problème la leen nag bëgg naa nga xam ko tey togg ma reer dañ maa invité reer bay boo nga débrouiller xool foo mënee lekk ji nga lekk fa te nag bul tëj buntu kër gi heure bu ma ñëwee rek dinaa tëj. ma ne demal yaa ngoog àddina ngoog jigéen ju bon lu la neex defal. waa Ndiaye sama doom jee di Binet sonn na lool fu coono di yem ndax kii di jëkkëram ji di paate gisatul dara fu mu jëm dañ koy wamat Binet tey yóbbu ca dus ba Binet tey sang Binet tey toppale bagaas yi sama doom ji niroo tur sax nit sonn ba bëgg a dee ah Ndiaye loolu nag lu ciy pexe. ah pexe kay yomb naa cee xam.
bu nit di takk soxna bëgg saa boo demee ba tumuranki mu jàpp ci moo tax léegi bi na tey ay tànkam mooy ay loxoom mooy ay bëtam fu mu jëm na ko fa jëmee te xam nag da doon liggéey ndax jëkkëram dong léegi day liggéey wala ci liggéeyal yàlla ndax ba ñuy ànd muy neex ñoo ko bokkan ñoom ñaar bu naqaree na ci liggéey nag yàlla dong tax nag bu mu ci xool ma demba bu mu ci xool ma sàmb na ci góorgóorlu am ca yàlla nag am ca doom ji barkeel loolu mooy sa xalaat. waaw xale bu tuuti demagul fenn bëgg di womet ah dafa sonn mënatuma loolu mënatuma ko ci supporté ci sama xol bii xool naa ba xam ne sama doom sonn na waaye say dëgg la tas dëgg la sama doom daal dama koy day ñibbi si ci kër gi dafa sonn. ah man de gisewuma ko noonu koy màcc ak lem mooy neex ba daj kën daal da nga ko yëy rek mbir mi daal noonu dong la demee na muñ nag te toog ba muy neex ñoom bu naqarit ñooma rek nag. loolu moom du ko muñaale moom loolu moom du ko muñaale ndax su doon yow doo ko muñaale dafa sonn na. ah kër gi de moom du fi ñëw. fii lay dikk fii lay dikk fii du fi dugg moom. kër gii da nga fee am ay droit man fi droit ci kër gii lay dikk. kon ba ma gisul ko fi tee dikk. maa ngi leen di seet ba mu dugg ci kër gi. Pathé waaw. sa verre yi mënoo ko teggi. non xam nga bët yi ba mu muuroo ba léegi su ma tekkee verre yi ngelaw li suñu duggee day metti moo tax ma taamu di ko sol. mais garaawul xam naa ne day métti mais nga parfois nga teg verre moo gën. non mais amul benn problème. ana benet ak sa kër gi ni mu jaxasu nii lan la. Ibu ay weer a ngi maa ngi ci lëndëm lu metti binet dootul guddi dootul bëccëg dootul tàkkusaan binet maytuma jàmm binet yëgatuma faaleetuma lu ko neex def lu ko neex wax su ma ko ne sax jàpp ma nga wan ma yoonu duus wi daf may ree ne ma yaay luye kër gi kon yaa ma gën a xam kër gi bépp xeetu métit bu xam ne xalaat nga ko bi nag teg na ko suma der bii xaw ma fu ma koy jooyee non bàyyil jooy yi bàyyil jooy yi ne pleure pas ainsi va la vie li yëpp mooy li ma liggéey la ma yàlla fay tey ndax dama ko tegoon fu sori wante tey jii c'est ça la vie amatuma kenn xanaa gisoo sama jébi fii gisoo fii nu mu xewee neew yi waaw dama daanu barki bi ci guddi ba may dem ci duus bi awma kenn ku ma omat mbir mu doy waar bi na dee war na ma bett na ma tam c'est la vie. Pathé cata gaaw cey àdduna Pathé ni ma la xamee ndek àdduna dan dem ba nga mel nii ndax lan jabar ju bon yenn yàlla musal si jabar ju bon mais doomu ndey ni nga mel yàlla dan la ko soppil jërëjëf sama waay seytaane rek moo mel nii ana nga sax booy maa ngi dem waay garawul non di courage dana la yàlla jàppale addina mën a waraate Pathé yaa ngi toog nuyu kii Zo la sama doomu nijaay Zo non loxo baa ngi nii yow jox ko lii non alors ça va Pathé nekk fi woon nag ça va nu mu demee jot ñu xamante quoi kii de jotuma dégg turam fenn fenn c'est que nekkuma fi woon quoi ça va on voyage woon quoi dégg naa lii nga ma wax da nga wax nànk tend ak yar dégg nga binet maa ngi yegg ci biir yow toog ay Pathé nga am gan di ko fi bàyyi mais grand yow laa seet mais sama rek booy ki ma si jëkkër kii dana gis nga ko bu ngi noonu mais booy sama rek booy yow booy weere nga de yow dafa woon naa ne xoolal boo jógee si man mais ku ma ëpp classe ngay gérer gis nga loolu yëpp jarul wax gis nga kii problème au parent la rek waaye na sa xel xoolal sama rek fi mu ne comme ñëw naa xoolal maa lay gérer booy dama lay retaper gérer waat la defaraat la
je veux que tu sois comme une rose. oh sa belle jeunesse looloo boy. neex gis nga nag wax yu neex yi nga may wax laa gëj a dégg moo tax gisoo ni ma futee changé damaa gëj a c'est dund vrai oui c'est vrai yow. damaa gëj a dund mais xoolal xam booy lu mu bëgg. dama bëgg boîte yi nekk boîte xoolal boîte yu gën a luxe ci temps bi laa bëgg xoolal. nga wax ma ko booy dama la bëgg a wëndeel booy ba nga miir booy. feccal ma daal ba ma miir wëndeel la booy ba nga miir. damaa bëgg nag nga xam ne ba nga fi jógee ba léegi dund ma dem boîte dama faa gëj te bëggumaa dem di génn gaam te xam naa ne fa nga ne woon dem boîte doo nga fa nekk kon dëgg ba nga wan la affaire yi dangay wan nag yow tamit xoolal ay pas de danse yu garaaw laa indaale ah. dafa lii te di ma yëkkati nii ay man suma kii gis nga man kii maa la raw maaleykum salaam waaye lii lan la kii sama doomu nijaay la sa doomu nijaay ba ci lënganteeg dikki man bu ma ne père taxaw na expliqué la rombal fi père kii sama looy expliqué kooku la sama nijaay Paate yow yaa ñàkk fu la xanaa nekkoo ci kër gi nijaay lu xew ah xanaa dara ñi nekk ci néeg bi di fonanteekat bi jox fu ne di dafa jaba ka itam kan noonu bi net meeg xaw ma mu ne doomu nijaay bi la xaw ma gis nga xanaa ma pas de danse xaw ma pas de ana binet ana binet ana binet binet ana binet ana binet daw na toogal ana binet dalal ana binet binet dem na ana binet man ana binet ana binet defal ndànk toogal ana binet toogal maa ngi dem sama yaay yow nag li ngay saytaan toogal li ma la dàq génnal sama kër kay damay dem loolu moom jar na dalal ana binet dalal toogal Paate déglu toogal Paate alhamdulilah ay waay tas naa léegi ndax ma nekk si jàmm ak sama yaay tas naa yow lan la wóor na ma ne dangaa xiif lan la sama papa moo def nii pusal gaaw Fama yow ndeke sama papa dafa paralysé bu sama yaay ñëwee ne ko damaa jëli taxi bu ñëwee rek na ma xaar ku ñu yóbbu sama papa ma daal yaay ni ma nammee papiis fan yëpp sama xel ci moom la nekk. yow la wala man la ban mii kay. man muy sama jëkkër lépp nga xam ne foo ko fekk mu ngi sama wet maam nii maam na la man kay maa ko namm. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw tonton Ndiaye. moytu bala ngaa waaw. sama doom yaa ngi. sama yaay. bisimilah. yaay. doxal ñëwal ak moom ñëwal. la ilaha illallah. la ilaha illallah. la ilaha illallah. la ilaha illallah. alhamdulilah rabbil alamin. allahumma salli ala. dégg ngeen bàyyil jooy dangaa war a sant yàlla dangaa war a tudd yàlla sant ko. yaay ana nga yaay maa ngi jéggalu yaay ndax bànga màq yaay doo baal naa la. yaay njuumte jàpp na ma yaay yaay xamatuma fu ma jëm ngelaw li jël na ma yóbbu na ma yaay ma topp binet bàyyi leen te yaay xam nga ne loolu du sama jikko ana ngóone maa ngi ni Paate ngóone yow itam Paate lii jarul jooy
comme léegi nangu nga kay reconnaître nga say erreur li jarul jooy mu leen bàyyi leen jooy bàyyi leen jooy bàyyi leen jooy yaay bal wax yaay ngeen sant yàlla baal nañ la sama yaay baal na la baal naa la yaay bal ma dégeen tuddal yàlla te nga bàyyi jooy tuddal yàlla te nga bàyyi jooy yéen kay li ngeen war a fexe mooy bàyyi jooy te taxaw ci paate mi ba bëtam yi wér fi ñuy sant yàlla it mooy que papis toppatoo na papier yi yëpp ba fi mu ne dafa war a dem France ñu faji ko kon kay jooy amatu fi sant yàlla rek jooy de Ngoné daa ba ngeen seede ne kii rek laa yaakaar ci àddina amaluma ko benn xol bu bon ci àddina du am ci àdduna te man leer na ma ne li mu nekk njuumte la seytaane ko këf waaye sama doom bi bonul bañu li bokkam boobaa nag da ngay sant yàlla man de baal naa ko Njaay te xam naa ne lii du jukkoom ndax li ñu dëkk moo ëpp li mu dëkk ak jabaram wallaahi ah te mosuñoo woon li bon jabaram jukkoom ji woon ci moom moo ko ko jox mais du sa jukkoo yaay toogal te ngeen bàyyi jooy yi bàyyi leen jooy yi sant rek waaw sant yàlla rek papis sa yaay lu mu def papis nga xam ne lu nekk teg naa ko ci dërëm gis nga njaase papis ci boppam moom mii mooy nijaay wallaahi lu mu ko defal ci boppam rek war na koo defal da ko war nijaay mooy ndey mooy ndey mooy lépp la ma la doon wax ca njëlbeen rek muñ ca góorgóorlu deret ji benn la dara tàqaliwu bu mettee ba mett rek ngeen àndaat Ibou. waaw. na nga def Ibou. Binet. yow gëj naa laa gis. maa ngi fi. ba yaa ngi si jàmm. toogal. gëj la ñoo gisee moom. dëgg la kay. yàgg na de. yow lan la xaa nga feebaroon. déedéet wallaay Ibou sama papa moo feebar bu metti feebar bi yàgg na suñu alal ji yëpp ci lañ ko def sama yaay yéreem yeeg xorom yeeg même man sama takkaay yi ma amoon yëpp kii nañ ko yàq nañ ko ci sama papa waaye mënuñoo fexe ba mu wér. même am na sax benn société bu ñu dégg ne day dimbali ñu wérul ni yóbbu nañ fa suñu dossier mais amaguñ benn nouvelle daal. c'est vrai man fan yëpp bëggoon naa fa ñëw parce que yëg naa ko mais avec le travail kenn nekku fi parti xam nga nekku fi léegi lépp liggéey parti yooyu man ko mu jox pour ma koy liggéey parce que moom xam nga dafa demoon pour faju ji. Paate. ah bien sûr. kon nga joo koo dégg. chaque semaine mu woo ma. ay te itam mbétti bu mu si gën a am léegi wér na mi ngi gis bu baax. yow Ibou nga ni Paate léegi wér na. mi ngi gis laa la wax bi det. ay Ibou. xamal nit natt bu la yàlla teg nga muñ ko yàlla koy jeexal si jàmm ah. waa Ibou léegi xam nga yow yàgg ngaa doon sama xarit. waaw. léegi doo ma dimbali rek Ibou ngir yàlla. ah nga jubóole ma ak Paate. ma jubóole la ak Paate. waaw. c'est adduna gudd tànk soxna si adduna rek gudd tànk man li ma gis li ma daj ma dund ko yëg ko man ma jubale la ak Paate déedéet. ay Ibou. mënuma loolu. ay Ibou mun nga maa jubóoleeg Paate de. loolu du mu si dugg essayé ma ko sax. xanaa nga yërëm ma rek dimbali ma rek jubóole ma ak Paate ndax yow xam nga ni bëgg naa Paate. yow bëgg nga Paate. mais Binet yow xalaatoo li ñu def toroxal guddi toroxal bëccëg ñàkki ñu teggin toroxal sunu ay waajur manque de respect parce que lan la dañu feebar bu feebaree wér soxna si ñoom te nga def yewet loolu tey ma ko woon de. waa déglu ma lu wolof léebu ku ndomi rey sa maam boo séenee lu ñuul daw. ay Ibou ba noonu nga may def.